jërëjëf asalaamaaleykum mbokki Pambal ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di jiital ci nuyu bi kilifa yu tedd yi fi nekk muy imam ak suñu baay ji nga xam ne moo fi toogal sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ak notable yeeg dignitaires yi fi nekk yëpp di nuyu jigéen ñi di nuyu ndaw ñi jeunesse bi waaye di beral nuyoo spécial suñu mag ju baax ji sëñ Lamp Fall John bi nga xam ne moom moo jiite liggéey bi fii waaye ak ñi mu àndal ñëpp wax na témoignage bu rafet ci sama rakk ji bi muy wax ni moo koy jàppale bu baax ci liggéey bi di remercier ñëpp nag ci tertu bi ngeen ñu tertu bi nga xam ne sedd na suñu xol torop mbokki Pambal lii de moo tere nelaw Macky Sall mooy dox nemmeeku ñëw fekki sénégalais yi seen biir dëkk saafonteeg ñoom lii la ñuy bañ a dégg moo tax saa su nee ñi ngi reprendre nemmeeku tour bi rek lu ñu yoroon ci ay butéel dinañ ko yëngal lu ñu yoroon ci ay magistrat dinañ leen yëngal gis ngeen li fi nekk ci alkaati xam ngeen ni lii amoon na feneen fu mu am njëriñ fu dul topp ñu nii waaye gannaaw yàlla kenn mënuñoo tere def nemmeeku tour nemmeeku tour bi nag du dara lu dul ñëw waxtaan ak nit ñi seen biir gox waxtaan bi sax mënoon na ñàkk bu ñu duggoon ci dëkk bi rek saafonteeg waa dëkk bi continuer jàpp naa ni doy na sëkk ndax amul lu ñu leen mënul wax amul lu ñu leen mën a wax tey lu ngeen xamul ba pare ndax yéen ñëpp yéen a ñuy déglu depuis ay at xam ngeen lan mooy suñu mbébét ci réew mi xam ngeen lan mooy suñu discours xam ngeen lan mooy suñu yëg-yëg kon suñu ñëwoon rek nuyoo dem parce que li ci ëpp solo mooy dugg ci dëkk bi ndax damay faral wax ni sénégalais da nga koy fonkal li mu fonk sénégalais fonk na kilifa diineem sénégalais fonk nag dëkkam ñaar yooyu sénégalais boo ko nangul mu nangul la kenn ku ne sénégalais nga am nga fierté ci nekk sénégalais li koy firndeel mooy bu Sénégal demoon Coupe d'Afrique tey amatul Pambal amatul Morola amatul Jaxaaw amul feneen ak feneen ñun ñëpp sénégalais lañu waaye ci biir Sénégal googu nag ku nekk am nga foo sosoo te foofu nga sosoo nu mu tuuti moo lay gënal feneen kon ñëw fekk leen seen biir dëkk ñu nit muy lu rëy ci ñun ndax su ma fi jógee tey dinaa ku ma tuddati Pambal dinaa ne Pambal xam naa fi mu doon dem naa fa xam naa dëkk ba kon nemmeeku tuur lu am solo la ñu teg ci nag ni nemmeeku tuur bi feddali kóllëre la suñu digganteeg dëkk bi feddali kóllëre la suñu digganteeg suñuy militant ak suñuy sympathisant waaye ñëw gën a jox doole ndaw yi ñu toogal ci dëkk bi la ndax moom de xam naa ni nawoon ngeen ko lool ci lu bëree bëri waaye naw ko it ci politique bi mu nekk waaye tey suñ fi jógee moom dina gën a am sag nit ñi ma bokkal politique di liggéey li fa gën a kawe ci kilifa ñëw na ba ci dëkk bi loolu am na ci solo Pambal nag dama fay gis loo xam ne dafa sedd sama xol ndax bi may ñëw dañ ma ne moom mii toogal ñu fii daanaka waa dëkk bi gërëm nañ ko ci taxawaayam ci wàllu liggéey ak wàllu koom-koom te loolu dafa am solo ndax nekk exemple day yombal lu bëri tey nee nañ ma yor na tool boo xam ne moo ñi muy liggéeyal mat na 150 hectares wala lu ko ëpp ñu fiy def xaal di fi def maraîchage di fi def lépp te xaaruñu kenn seen ñàkk bopp la ñi taxawal fi boulangerie taxawal fi station service te loolu xam naa ne li muy xëyloo ci ay ndawu dëkk bi bëri na kon kii dañ koy jox exemple du ma ne waa Pambal kese waaye dañ koy jox képp kuy patriote
ndax ñetti at ci gannaaw bi ñuy lancé vacances agricoles patriotiques moo taxoon ñu bëggoon ñëw visiter yu mel nii moo taxoon nguur dafa war a jàppale askan wi waaye nag ndimbal léeg-léeg da ci war a fekk loxol borom moom li muy def nii ëllëg bu ñu amoon nguur gu baax nguur goo xam ne lan mooy priorité Sénégal du jël milliards yëpp dem suul ko Ndakaaru naam Ndakaaru ci Sénégal la bokk suñu capital la war nañ ko defar ba fu nit jógee ci àdduna bu ñëwee ne ñii de seen capital baax na waaye lan mooy defar réew mooy koom-koom fan la nekk fii la nekk fii soo génnee ci dëkk bi léegi li ko wër yëpp suuf suñu mën a bay la suuf suñu mën a sàmmee la kon ku bëgg a defar koom-koom réew lan nga koy defaree ci mbay la réew mu la gën a baax mbay moo la gën a baax bu ci sonn réew mu la gën a dëgër mbay ba fexe ba lu mu soxla lépp wala li ëpp ci li mu soxla ci li muy dundee ñu bayee ko ci réew mi réew moom moo la gën a dëgër waaye réew moo xam ne ceeb bi dañ koy jéggaani farine bi dañ koy jéggaani diwlin dañuy jéggaani leneen ak leneen dañuy jéggaani réew moomu amul koom-koom loolu mooy Sénégal ku bëgg a defar nag Sénégal da ngay defar koom-koom te koom-koom gi ci mbay la commencé ndax la ngay bay moo lay permettre après nga am industrie boo xam da nga koy transformer loolu mooy andi valeur ajoutée la nga soxla nga dundee la ci ëpp nga génne bitim réew andi devise ci réew mi moo tax ki fi nekk dafa xamul ndeysaan foog na ni gis-gisam yëpp mooy naa defar ab train bu ñu def nañ ci 1500 milliards naa defar ab BRT naa tabax ay stade ñu ne def nañ ci 155 milliards ak yeneen waa jamono jooju loolu lan la andi ci koom-koom loolu lan la andi ci koom-koomu Sénégal dara la andiwul ci koom-koom koom-koom fii lañ koy defaree ci kaw gi kenn du ko defee foofu tey boo jëlee koom-koomu Sénégal téeméer boo jël juróom-ñett fukk ak ñettee ma nga Ndakaaru te Ndakaaru boo jëloon su doon Sénégal téeméer la Ndakaaru matul benn genn wàll la Ndakaaru matul benn moo tax nit ñi di jóge Pambal di dem Ndakaaru waaye xam nga ni ngelaw gi ñuy noqi fii kenn du ko noqi Ndakaaru de fii pollution amu fi kon doomu Pambal bu amoon li ko gënal fii Pambal du dem Ndakaaru ñun nag loolu mooy suñu gis-gis loolu la ñu bëgg a tabax ak yéen loolu moo réew mu la développé rek looloo ko téye France bi ngeen di dégg mooy premier pays agricole ci Union européenne France bi ngay dégg seen mbay moo leen téye Espagne mbayee ko téye Italie mbayee ko téye balaa nga naan industrie wax mbay loolu nag lu ñu bëgg a ànd ak yéen ñëpp la téye alalu réew mi ci biir réew mi xam ngeen ni yàgg nañoo noot tey alalu réew mi yëpp pétrole gaz zircon phosphate ak yeneen tubaab yaa ngi koy génne bàyyi ñu fi ñun suñu pauvreté te ndaw bu ne sama pétrole dem na sama gaz dem na sama phosphate dem na kon man it maa ngi dem ñu ne ko doo dem ba nit ñi di jël ay gaal di dee ci biir géej gi jeunesse de Pambal indépendance dañu bëgg a jël fi mu toll nii nag 63 ans amuñu indépendance de amuñu ko indépendance boobu la ñu bëgg a jël la may wax toujours suñu nee tubaab yi nangam tubaab yi ñëw nañu ba ci man ba ñu toogee dama leen ne ñun bañuñu leen waaye suñu bopp ñu gënal bañuñu leen de waaye suñu bopp ñu gënal te réew mu ne noonu lay doxe lan moo tax ñun ñu yàggu ñoon noot ñu nangu ko Cheikh Ahmadou Bamba lan la doon xeex Samori Touré lan la doon xeex Lat Dior lan la doon xeex ñun ñu ñëw nag nekk seen i sët ñu ne ñu jox nañ leen indépendance waaye seen koom-koom ñoo koy téye seen koppar ñun ñoo koy téye marché public yi ñun ngeen koy jox ak leneen ñun ñu nangu ko ba tey ji loolu nag moo fi war a dañ te buñ ko fi jëlee woon rek ba suñu alal réew ñu téye ko ci réew mi ku fi lubal alalu réew mi ñu teg yoon sa kaw kon duñu toog fii ngeen naan ñu tali Pambal bi leneen la ñuy wax waaye duñu wax tali Pambal bi lii nag mooy contrat bi ñu seq ak yéen ñun ñëw ñu di yëkkati ay 5000 di leen jox ñëw ñu di leen dikk la ñu seq ak yéen mooy ñu ànd ñun ñëpp defar suñu réew
yàlla xam na ni lu yomb la wallahi la ñu am ci koom la ñu am ci mënin France am ko li ci des mooy am suñu ful la bopp ñaan yàlla mu jox ñu ay njiit yu baax loolu rek a fi des kon gis naa nag ni fu ma dem ñu ne ah balaa ma naan salaamaaleykum yooyu njëkk a dégg boo ko laalee boobu nag dama bëgg mu bañ a doon rek ab chanson bu ñuy wax na doon jëf ndax askan bu jóg taxaw gis ngeen seen kaaru gendarmerie yi mënaluñu kenn dara bu dee juróom a génn mënal nañ leen dara waaye bu dee 10 000 a génn mënañu leen dara moo fi xawoon mars 2021 jeunesse su Sénégal laay wax gis nga boo ko laalee boobu tey la war a door nag ci fikku weer yi nga xam ne moo dox suñu diggante ci ñu jëlaat suñu réew moomal ko suñu bopp ndax amul ku umpale Sénégal ni bu ñu yàlla may ñeeg 2024 Ousmane Sonko candidat la midi élection bi jeex na ci kattanu yàlla waaw léegi est-ce que léegi yéen jeunesse Sénégal bi parce que mag ñi gis nga mag ñi seen xol lépp ngi si ñun fañ a toog la ñu mën ñoom mooy ñu ñaan ña ngay ñaan ndax du mag ñi la ñu naan génn leen ñu taxaw a gaay de ña ngay ñaan te gëm naa ni yàlla dina nangu ñaan yi waaye nag yàlla dafa bëgg ñuy sabab léeg-léeg nit ñi ne jàmm man leen waaw waaye jàmm ñaar a koy dox jàmm ñaar a koy dox yàlla ci boppam moo bëgg a jàmm diine gi ñu bokk ñun ñëpp islam la tudd ci salaam la jóge waaye teewul ki yàlla yónni woon ci ñun nga xam ne kenn ëpp ko yërmande kenn gënu koo bëgg a jàmm waaye toll na foo xam ne dafa mujj rocc jaasi dem jàmmarloo te moo ñu gën ñun ñëpp kon ñun jàmm rek lañu bëgg songuñu kenn dóoruñu kenn reyuñu kenn tëjuñu kenn kaso te ñu ngi song ñu ngi dóor ñu ngi rey ñu ngi tëj kaso dama ne li gën a néew doole ci bàyyi ma boo ko dugalee ci néeg di ko méttital dina am foo toll mu song la bu dee ab béy sax dina essayé mbëkk bu dee muus dina xosi bu dee xaj dina mat bu dee mbaam xuux dina la song loolu mooy résistance bi ñu wax kon boo ko laalee boobu est-ce que ñun dinañ liggéey li ñu liggéey ba ñëpp am yaakaar ni fukki weer moo des pour ñu jëlaat suñu réew moom ko Macky Sall ak ay magistrat am ne loolu du fi amee ñu nangu ko est-ce que dinañ ko nangu kon bu jotee kenn ku nekk ci yéen na fagaru xeex bi du pambal lañ koy defee ku ci mën a dugg oto dem Dakar ñëwal Dakar parce que dafa am loo xam ne duñ ko nangu la ca des nag nee na man Ousmane Sonko bu dee namm naa leen wor yàlla bu ma yàlla mës a gisale ak nguur yàlla bu mës a am loolu du mës a am ñun politique ñu pour xaalis bañ nañ ba salaire politique duñ ko jël wax ne la ñuy liggéey Ziguinchor jëluma fa salaire jëluma fa carburant jëluma fa dara te lu ma fortaatu yóbbu jox waa Ziguinchor gis nga nit bu la nit ñi jiitale bul xëccoog ñoom dara ci li ñuy bokk yow yaa war a njëkk a joxe exemple ci li ñu war a def noonu la ñuy yoree réew sëñ bi dafa wax yërmande nit ñi boo leen yërmal mënuloo leen jëriñ hadis bi dafa wax ni wala waxu mag la seydul qawmi xaadimuhum wax ju fóot la ki nga xam ne jiital nañ la yow yaa war a nekk xaadimu nit ñi sëñ Tuubaa lu ma waxoon xaadimu rasul ñu nekk ki nga xam ne yow la ñëpp wóolu ba jiital leen yow yaa war a nekk seen jaam yaa war a sonn ci ñoom waaye toog këpp alalu réew mi yëpp yor sa gendarmerie yor sa police ku yëngatu nga dóor kooku est-ce que mën na defar réew mi mënu ko nit ñi boo leen yërëmul mënoo leen jëriñ kon kontaan nañu torop dëkk bi nag bi ma fi duggee ba léegi ñi fi nekk ñëpp John ak Tine lañu sant John ak Tine
dëkku séeréer la samay dëkku cousin lañu waaye samay dëkku nijaay lañu ndax dama di joolaa ci baay di séeréer ci ndey ma ne gis ngeen dañoo ñëw tombé ci mariage ñu andil ñu ñaari mare yi ñu ñëw gis ngeen joolaa ak séeréer ni ñu niroowe gis ngeen caq yooyu marié yi takk moom la joolaay di takk muy unité culturelle lii mooy Sénégal bu ñu ko kenn yàqal politiciens yi fi nekk bëgg a féewale Sénégalais yi ba lu ñu musul dégg kenn musul dégg waxu tarixa Sénégal ci Macky Sall la xewee kenn musul dégg waxu waaso ci Sénégal ci Macky Sall la xewee kenn musul dégg waxu région ci Sénégal ci Macky Sall la xewee benn Sénégalais du nangu loolu Sénégal yëpp benn lañu ñun ñëpp benn say lañu ñun ñëpp benn culture lañu bu ñu ko kenn yàqal ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatulah